أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi dellu seeg yéen ci suñu bindub Laxdari yu tey mu nekk suñu bindub ñeent fukk ak juróom-benneel ngeen ci ànd ak seen mbokk taalibi Cheikh Amady Niang di leen ñaan ngeen continue di abonné ak di partager. borom téere bi ne wa amman naafilatu ndaal naafila fa yajuuzu dina dagan lil qaadiri ala al qiyaami ci ki mën a taxaw jooxe ko an yusalliyaha jaalisan mu toog julli ko. xam nga julli farata moom ku mën a taxaw boo toogee sa julli yàqu na waaye mu ne bu fekkee naafila nag moom bu la neexee mën ngaa taxaw naafila nga bàyyi ko fi toog naafila loolu bu la neexee mën na am waaye wala hu la muy am mooy nisfu ajril qaa'imi mooy xaaju fayu ki taxaw. ki taxaw di naafila bu fekkoon téeméer lañu koy fay yow nga mën a taxaw naafila toog yëgal ne juróom fukk lañ lay fay. waaye nag mën a taxaw naafila bàyyi ko fa toog naafila yépp mën nga ko cee def même bu nekkee naafila yi nga xamee ne nii dafa nekk sunna mu akkada comme lu ci mel ni ki witr ak julli iid yeeg kusuuf yooyu yépp mën naa nekk mooy bu ñu jàppee jant bi. même bu fekkoon sax naafila gi dafa nekk farata ci yow mooy da nga koo niseroon teewul boo koy julli mën ngaa toog dara newu ca waaye nag yow mi toog te mënoon a taxaw nag xaaju fayu ki taxaw la ñu lay fay ndax yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne solaatul jaalisi ala nisfi min solaatil qaa'imi. loolu nag mooy bu fekkee ne moom kat toog gim toog naafila taxawul bakkanam a ko ci dugal waaye bu fekkoon tey feebara ko ci dugal bu boobaa mokki taxaw ñoo yem ci ak pay ndax yàlla dafa wax ci xadis qudsi ne uktubu li abdi sawaabahu saxiixan sama jàmm bii nga xam ne kat feebara ko tee taxaw naafila mu toog naafila bindal leen ko yoolu ku taxaw di naafila nga xam ne dara dalu ko mu ne waaye juusu dina dagan an yadxulaha mu tàmbali naafila jaalisan mbir moom mu di aji toog wa yaquumu baada dalika ginnaaw ba mu jóg taxaw mu ne kii naafila dagan na ci moom bi muy tàmbali naafila ga mu toog ginnaaw ba mu jóg taxaw. sopp nan sax nag bu fekkee ne dafay naafila di toog bu demee bay bëgg a rukoo mu jóg taxaw jàng tuuti door a rukoo yonent bi mu demee ba commencé magal bu daan naafila di toog noonu la ko daan defee. aw yadxulaha wala mu commencé naafila ga qaa'iman di aji taxaw wa yajlisu ba'da dalika ginnaaw ba mu toog loolu it dagan na bu ko neexee ba muy commencé naafila ga dafa taxaw ginnaaw ba mën naa toog yeggale naafilam loolu dagan na kon képp kuy naafila bu ko neexee mën naa commencé naafila taxaw ginnaaw ba mu toog wala mu commencé ko toog ginnaaw ba mu taxaw illaa an yadxulaha lu dul mu tàmbali naafila ga bi niyatil qiyaami fiiha ca yéene caa taxaw bu fekkee ne ba muy commencé naafila ga nag dafa yéene taxaw bu boobaa fa yamtaniu du mën a nekk juluusuhu ak toogam baada dalika ginnaaw ba mu yéenee taxaw. bu fekkee moom bi muy tàmbali naafila gi daa yéene ne day taxaw lépp boobaa nag bu toogee rek naafilaam dafay yàqu. lii nag kon li nga ciy déggee mooy képp koo xam ne mën naa taxaw naafila bu ko neexee mën naa toog def ko waaye nag mënta tëdd naafila ku mën a taxaw naafila moom boo tëddee sa naafila baaxul. bu ko defee mbokk yi foofu la ñu yem ak yéen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.